بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فيا أيها المسلمون الكرام أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإن تقوى الله هي خير وسيلة نتقرب بها إلى خالقنا يوم القيامة يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. عنوان الخطبة: حقوق الآباء على الأبناء. لله عز وجل في خلقه سنن لا تتخلف ولا تتبدل باختلاف الزمان أو المكان، ومن هذه السنن أن الأمم التي تتكون من الأسر الفاضلة التي تعتنق مكارم الأخلاق لا بد من أن تعلو كلمتها ويعمها الخير والأمن والرخاء، لأن كل أمة ما هي إلا مجموعة من الأسر، وإذا سلعت سلع المجتمع كله، ولهذا قال الأسرة أساس المجتمع. mbokki julli ji ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala julli ci yonenteem bu màgg bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di siyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi muy yawmal jumaal mubaaraka, waaye di leen dénk suñ jëmm ju xeeb ji ragal yàlla mi nga xam ne mooy ngën ji jotlukaay bi àggali jaam ci boromam, waaye mooy li koy jariñ ci dund àdduna gi ak dund ëllëgam yawmal xiyaama. te mu tey jii dafa jëm ci càq yi nga xam ne waajur wi da koy ameel doom yi. kenn ku ne gis na soriyante gi nga xam ne léeg-léeg waajur da koy sore ak njabootam, loolu lépp nag ngir jàngalay tubaab yi nga xam ne dañuy jàngale di tasaare njàngale yooyu nga xam ne day jeexital léeg-léeg ci njaboot yi, muy waral ak soriyante, te loolu lépp nag ngir tasaare ak mbon rek moo ko waral, te lu warta mënta nekk la. waajur moom daa war a jege njabootam bu baax, di leen jege di waxtaan ak ñoom, di xam la ñuy nekkee, ndax bu jege amee rek la mu bëgg a def ci njabootam dana yomb, waaye bu soriyante amee nag léeg-léeg day indi ay jafe-jafe ak réeroo. waaye wàcc gi ñu wàcc di masla ak njabootam ak di waxtaan ak ñoom, loolu du ko wàññi dara ci kawe féete gi mu féete kaw ak kilifteefam, waaye day tax njaboot gi dañ koy gën a jege rek, gën koo fonk, gën koo respecté. kon day am solo lool, te ndax suñu borom subhanahu wa taala ni dafa bëgg rek àdduna bi organisé wu, moo tax ñu nekk ay famille, nga xam ne famille yi ci la ñuy askanoo. maanaam nit ki góor gi dem wuti soxna, am ci ak njaboot, mu yilif leen ñu ànd di wéy, bu ko defee njaboot googu mën a askanu ci moom, mooy tax àdduna bi nosu, ñuy xam ñi mën a jëflante suñu biir jëflante bu rafet. loolu moo waral ñu tàmbali ci ay famille ba mu nekk ba mujj nekk ay peuple, nekk ay xeet nga xam ne kon famille boobu fekkee ne daa composé wu ci
famille boo xam ne muy xeet wi dafa composé ci famille boo xam ne bu baax la kon day nekk famille boo xam ne rek te di ngay jikko yi moom day nekk ci ñoom nga xam ne dañuy man di tasaare kawe yëg ci baatu yàlla bi waaye di tasaare ak mbaax ak li nga xam ne moom la yàlla suñu borom subhanahu wa taala santaane di tasaare sécurité ak dund gu ñoŋ gu baax gu neex ndax xeet yi moom mooy ay mbooloo rek ma ngi jugee ci rek ci ay famille te famille yooyu nag bu fekkee ne defar nañ leen ban baax boobaa kon société bépp day daal di baax ndax arab bi dañuy wax ne famille yi ma ngi mooy fondement société bi comme famille ci boppam dañoo war a taxaw temm ci benn muy famille doom yi ñu defar leen ban baax bu ñu leen defaree rek boobaa société bi moom day jag dund gi dana baax te mbon gi du tasaaroo famille yooyu nag muy xeet yooyu nag wala famille yi mu ngi tàmbalee ci baay yi ak yaay yi ak doom yi ak sët yi ak mbokk yi nga xam ne dañu am wàccuwaay wu kawe lool ci nit ki ci société bi ni xol amee wàccuwaay ci jëmm ji noonu lañu amee wàccuwaay ci société bi muy famille te yonent bi nee na woon xol am na lumb bu nekk ci nit saa yu baaxee rek jëmm nit ki moom baax daal dina loolu mooy xol kon nañ defar famille njaboot yi benn yi bu ko defee société bi moom day daal di baax waaye itam borom xel yëpp moom dañu dëppoo ci ne rabita mooy li takk diggante bàyyi ak yaay ak njaboot gi moom dafa dëgër lool day mel ne lenn ci cosaanam rek wala ab xaaj boo xam ne day dellu ci léppam dam amaana léeg-léeg sax muy nëbbu ci diggante ay jege jaale ak ay mbokk ak ay soxna ak ay xarit waaye diggante bàyyi ak doom yi moom dana néew lool muy nëbbu lu mel ne ak réeru wala ay yëngatu yu jéggi dayoo loolu di am ci diggante bi wala ak feebul loolu moom dana néew lool ndax yey na lool ci wajuru góor bi ñu màggal ko te nga wormaal ko bu baax ndax moom kat mooy sonn lool ci njaboot gi di xeex guddi ak bëccëg lépp rek ngir bëgg càkkuteefu dund gi moom daal di jag te la gën a bëri ci càkkuteef loolu muy sàkku ci àdduna lépp daanaka ci njaboot gi lay dellu ci njabootam lay dellu léeg-léeg nga gis waajur woo xam ne day nay ci alalam lool ci jëmmi boppam waaye du nay moom jëmee la ci ay njabootam moom du nay jëm la ci njabootam waaye tam yell na ñu fonk lool te sopp te bëgg lool waajuru jigéen bi nga xam ne moom moo ëmb doomam ci biiram juróom-ñeenti weer lu ne mu daj ko ci ay coona ay mettit guddi ak bëccëg mu koy daj diiru muy nampal ak muy yar xaleem lépp rek ngir noflaay doomam ci diir boobu bépp kon kooku moom kuñ war a sopp ci xol la kuñ war a bëgg la lool sax ndax dund googu gépp muy dund moom te lay gën a aju ci xolam mooy lépp lu muy sàkku di ko bijji aw yiw lu baax rek jëme ko ci njabootam waaye muy jéem a fanqal lépp loo xam ne ab safaan la ay doomam moom waajuru jigéen woowu nga xam ne bu ma bañutoon a jotoo lool mën naa wax ne waajur yi kat nit ñi yittewoo muy waajuru góor ak jigéen ñi ci baaxal mbiri seeni njaboot moo gën a tar fuuf sax ni ñuy sonne seen mbiri jëmm seen mbiri bopp waaw ndax yonente bi nee na woon al waladu mujnatun al mublaxa nga xam ne nee na mooy rek léeg-léeg waajur ci boppam waajuru góor bi mën na bañ a sotoxlu léeg-léeg ci ay danse ay mettit yoo xam ne maanaam du jëmmi boppam mooy tax waaye ngir jëmmi njabootam mooy tax loolu mën nga ko indi misaal ci yu baree bari rek nga jël ay liggéey wala ay dénk ko ñoo xam ne ay mag lan ñu ay kër lan ay njaboot lan ñu yor njaboot lan nañ cay doxalee ci ak teey man ne ab safar rek nga jox ko am mag ni muy teeyee ni muy moytoo ay danse di ci dugg ngir njaboot ga mu bàyyi ci kër ga dana wuteeg loolu nga joxoon xale boo xam ne amul sampagut kër mën nay fa ca woto ba mu koy jural ay danse ak ay jafe-jafe lool ay jafe-jafe nga xam ne kon moom lépp ngir njaboot ga rek day bàyyi xel njaboot ga bu baax ci buy génn di wuti dana bàyyi njaboot gam bàyyi ca kër ga ngir bëgg leen a fekkaat ci jàmm waaye dajale xéewal yoo xam ne moom la ñu yóbbu ngir xéewaloo xam ne day comme ni ma ko waxee rek day nay ci alalam ci jëm ci jëmmam waaye alal ji moom du nay jëm ci njabootam moom
kon ñoom wàccuwaay yu kawe lañ am mooy ñaari waajur yooyu yu kawe te ñu jar màggal lan ndax yàlla suñu borom kat moo digle ne na ngeen rafetal jëme ci ñoom ñaar moom moo ko digle ci alquran bi mu diglee na ngeen sellal seen jàmm yàlla seen diggante seen borom ci ayaat yu baree bari la muy daanle aaya ba mooy na ngeen rafetal jëme ci ay waajur nga wax nag suuratu nisaa wa'budullaaha wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsaana na ngeen jaamu yàlla bu leen ko bokkaale dara waaye na ngeen rafetal jëme ci seeni waajur waxaat suuratul an'aam tamit bi mu wax yéefar yi naan leen kaay leen ma jàng leen wax suñu borom bi mu leen di tere rek ngeen bañ ko bokkaale ak dara ngeen bañ a bokkaale dara qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushriku bihi shay'an muy woo yéefar yi ci di leen xamal li yàlla araamal ci ñoom te bokk na ci rek ñu bañ a bokkaale yàlla ak dara waaye gis nga lañ ci teg ni rafetal jëme ci ay waajur ci ayaat yoo xam ne mën ngaa lim fi yu baree bari yoo xam ne la muy tëj aaya ba rek mooy rafetal leen jëme ci ay waajur waxat ci beneen aaya ne na ngeen xam in jaahadaaka alaa an laa tushriku bi shay'an maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibhumaa fi dunya ma'ruufa ne yéen nit ñi ngeen xam ne ay jullit ngeen bu leen seen ñaari waajur digaleekat ab safaan mooy bokkaale yàlla wala mooy ko loolu moom bu leen ci ànd ak ñoom ndax hadis ba nee na woon bu leen topp kenn ci mooy yàlla bu leen topp kenn ci ak mooy yàlla falaa laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq maanaam lu baax daal bu leen ko digalee moom loo xam ne yàlla terew ngeen ànd ci ñoom waaye bu dee mooy yàlla wala bokkaale ko moom bu leen ci ànd ak ñoom daal di ne ni ngeen jëflante ak ñoom nag jëflante koo xam ne bu tedd la ci lu dul ngeen mooy yàlla war ngeen cee bàkkaaru waaye rot na ci hadis bu wér Asma bintu Abi Bakrin mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ne ko sama xam nga yaayam booba nekkutoon jullit yéefar la woon ci jamono Xuraysh mu ne ko sama yaay kat dafa ñëw di sàkku ci man ma jox ko dara ci alal ndax ma jox ko ko Yonent bi daal ne ko waaw jox ko lim lay laaj ci alal jox ko ko nga xam ne kon képp koo xam ne seetantal na rek waxtaan wi nga xam ne doxoon na ci diggante suñu maam Ibrahima alayhi salaam ak baayam bi nga xam ne yéefar la woon gis ngeen waxtaan wu nga xam ne lépp luy xeet melokaanu ay yar ak teggin ci ay baat yi mi jëflante waajur woowu rek nga xam ne waajur moom donte nekkul ay julli sax waaye teewul la yàlla digal doom njaboot bi mooy ñor rek jëme ci ñoom maanaam gis nga ni mu doon waxante ak ñoom di woo lépp nag ngir ñeewant baat yoo xam ne day tegtal ak ñeewant lool ak ay teggin ci jëme ci waajuram di ko naan ko yàlla ji ngay jaamu day nga xam ne déggut du gis te mun laa jëriñ dara lu tax nga koy jaam yow sama baay andil naa la xam-xam boo xam ne kat boo ko toppee rek da nga jaar ci yoonu siraat mustaqim da nga jub te nga ko topp ndax nga jub di ko moytu naan ko maa ngi ragal sax mbugalum suñu borom bi laal la mbugalum suñu borom subhanahu wa taala di la laal ba seytaane di nekk sa kilifa waaye loolu lépp rek ngir ñeewantu baayam ngir bëgg koo sowe nga xam xeeti ay waxin la yoo xam ne maanaam yéeme gi mu yéeme ak laabiir yi nekk ci wax yi rek ak yërëm gi mu yërëm baayam rek waaye gis nga baayam ba boobu la mu ko tontu suñu maam Ibrahima ne ko araaxibun anta an aalihati yaa Ibrahima daal ne ko yow Ibrahima ndax da ngay bañ sama yàlla yi may jàmm bu bañul li ngay def kat dinaa la jam dinaa la sànni dinaa la dóor daal ne ko sori ma te woon ma ginnaaw te dem waaye loolu lépp nag gis nga ànd ak loolu lépp suñu maam Ibrahima moom gis nga lam tontu di ko ñaanal bàyyim boobu naan ko jàmm yàlla na nekk ci yow yàlla na nekk ci yow dinaa la jéggalu sama borom bi nga xam ne kat xam naa ne xam na sama mbir lool loolu lépp nag moonoom jullit moom daa war a nu waajuram mel rek teewut daa war a topp ay ndigalam ci lu baax waaye di bañ a ñaawal mukk di jëm ci ay waajuram nga am loolu ay misaal la yoo xam ne daal yu xeeti misaal la yu yéemu yoo xam ne ñëpp dañ cee war a roy bu baax ndax diine lislaam ci boppam dafa def rafetal jëmee ci ay waajur maanaam nekkul loo xam ne rek ci dundu àdduna gi la yem waaye itam ginnaaw buñ faatoo sax mën ngay rafetal jëme ci ñoom ndax am na waajur ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax dese naa dara lu may rafetal jëme ci sama waajur ginnaaw buñ faatoo mu ne ko waaw dee leen ñaanal bu baax
ak di leen jéggalal suñu borom subhanahu wa taala ak ñi nga xam ne daa seqoon ñoom ay kóorul rek nga rafetal ko nga wéyal la seen waajur seqoon ak ñoom ni kóorul rek boobu nga fexe ba sàmm ko te rafetal ko waaye rot na ci hadis bu wér tamit boo xam ne imaam muslim andi na ko Abdullah ibn Umar bun Xataab radiyallahu anhu da doon dem ci benn bis mu ànd ak benn liñ ki ñu wax axraab mooy ñi dëkk ci àll bi rek ñu xaw a dëkk fu sori Madina bi mu bokk ak moom mbedd mi mu gis ko mu yéeg ci warukaayam mu dem jàppale ko may ko tànk ba mu yéeg bi mu yéegee ba noppi mu jël kaala ji nekkoon ci boppam daal di koy jox bi mu ko joxee nag soo ko ñaanal ko ne yàlla na la yàlla baaxal mu daal di ne moom Abdullah ibn Umar moom ibn Umar bun Xataab mu daal di ne kooku mu doon jàppale kooku mu gisoon mooy axraab boobu bàyyam ci boppam daa soppoon bàyyam daa soppoon Sidna Umar bun Xataab radiyallahu anhu da ko soppoon loolu te waaye la joo xam ne ku doylu la lu néew lu mu am rek da koy doylu lool nee te daa mos a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bokk na ci tedd ngay jikko yi mooy nga teral nit koo xam ne kat sa waajur daa nekkoon xaritu sa waajur daa nekkoon xaritam te sa waajur nekkatu fi ngay teral jëme ci kookee ak di rafetal jëme ci moom wala mu nekkoon koo xam ne xaritu sa waajur bu jigéen la ngay rafetal jëme ci moom di ko teral bu baax loolu moom addis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax rek kon ci gàttal daal maam nañu xam ne dund gi moom dafa gàtt lool te maanaam ñu fexe ba dund gi ñëw maanaam muy kilifa gi muy góor gi nga xam moo yor soxna si fexe ba daal moom soxna see la ko war lépp soxna si mu motal ko waaye soxna si lépp loo xam ne ak respecté la moom it ak jox ko kilifteefam mu matal ko sëkk rek bañ cee wàññi dara loolu buñ ko defee rek day royaat ci njaboot gi ba nga xam ne njaboot gi moom danañu neex a yarub lislaam danañu neex a defar waaye ay juuyoo wala ay xëccoo warut am ci diggante bi mukk rawatina nag ay xëccoo wala juuyoo am ñu koy fekk ay njaboot waruñ ko fekk moom boobaa ndax loolu day indi jeexital bu mag ci ñoom ñu buñ ko màggaalee rek baaxul kon bu réeroo amee daal nañ fexe ba lijjantiku seen biir fexe ba ma mer di bañ a am seen diggante njaboot di ko gis ba naree am sax ñu génn dem ba giif doogu ñëwaat moom mooy tane waaye bu ko njaboot gisee ba màggaale ko rek mën nay jàppal kenn ci ñoom amu mer te loolu baaxul kon daal rafetal moom jëme ci ay waajur moom yàlla moo ko santaane ci lu dul mooy yàlla nag lu war la loo xam ne rek diine lislaam tamit da cay soññee bu baax a baax kon nañu ko bàyyi xel waaye jamono ji nag kenn ku ne xam wala ba ñooñ jamono ji bokk dafa mel ne dañoo maam mu jëm ci ak mbonte te awuñ yoon dellu gannaaw kon lii war kenn ku ne muy waxkat yi ak waaraatekat yi moom nañuy waare rek nañuy wax rek bañ a noppi bañ a yokkat bañ a taayal amaana kon buñ ciy nekkee rek mën nañoo sowee ñenn ñi nga xam ne moom yàlla nar na leen defal tawfeex mën naa ñu sowee leen ci seeni waxtaan wala seeni laabir yoo xam ne dañ ko laabire kon ñaan suñu borom subhanahu wa taala rek mu jéggal ñun ñëpp waaye mu defal ñu làq ngërëm waajur yi waaye ñuy rafetal ci ñoom ba ilaa yawmi diin aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum